bisimilah ginnaaw ba ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi ñu fi teew ñëpp di sant yàlla bu baax a baax di nuyu sama famille bu ma fekk di sant yàlla bu baax a baax di julli si yonent bi di sant Serigne Saliou bu baax a baax di sant Serigne Saliou di sant yàlla bu baax a baax di fi nuyu ñu fi teew ñëpp vraiment maa ngi kontaan si yéen ñëpp. combat bi noo gisee bi war a am lu fexe diggante Mbaye Gueye ak Armé. waaw ay xale lañ ay xale yu ndaw lañ xam nga moom car macha allah da leen di ñaanal yàlla leen suñu borom lafal cat comprendre na di ñaan naan Armé champion la am comprendre na champion la Mbaye Gueye gi loo ko mën a respecté dana respecté ko comprendre Mbaye Gueye tamit aussi noonu comprendre di ñaan yàlla si jàmm yàgg xam ne Armé moom suñu xarit la suñu mbokk la suñu lépp la dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek yàlla suñu borom lafal ko cat. waaw non sama waay la moom loolu moom yàgg na trop xam nga maalo moo ko yar ma comprendre si benn barak dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek. waaw loolu xam nga loolu mais loolu sax nekkul waa Fass ñoom ñu la dëkkal sax dañ la koy wax comprendre loolu nekkul waa Fass rek xam nga bu nee waa Fass day toog ñu la dëkkal sax comprendre ñu la dëkkal di nekk ñoom chaque jour sax dañoo jàpp ne ay tappale la xam nga ni koo xam ne bu feebaree seet si woo ko xooloo suñu mu nekk kon amoo sax droit di wax lu ëpp comprendre loolu moom dañ koy kii waaye ku xam ne Ama Baldé ak Gris Bordeaux su ne Ama Baldé dafa gaañu mën a Tapha Tine laa gënoon am blessure bu gën a méttee métti waaye man blessure bu ma blessé mënuma si sport mënuma see def dara su ma si mënoo sport damay dem bëri di jàll leneen toog bu ma toog amaluma benn sens toog bu ma soog di dàq combat bi dama man sama boobu laay tardé lu ma promoteur bi sama boobu laay tardé loolu la donc. kon waa Fass lañ wax dafa dugg sa nopp rek génn. non dégluwuma ko sax franchement bu si wax am na yu bëri yoo xam ne du ma ko déglu franchement. beneen question bu am na solo trop. nee na dafa defoon ak yow entretien nga ne ko Fass du ñu ngeen mbër bu ma daan. waaw loolu maa ko waxoon. loo waxoon maa waxoon na ne sax amaguñ mbër bu ma daan. xam nga boo déggee ñu ne ngeen bëgguma mbër bu ma daan ay si aar la ñu nekk sportif lañ ëllëg dañuy jëm mag ay xale dañuy déclenché comprendre waaye dama nag ngeen ba gisaguma mbër bu may daan Fass boobu waaw waxuma du ma ngeen mbër bu may daan gisaguma laa ko non gisaguma non Gris sama passion la loolu yàgg na Gris Bordeaux bokk na sama kere bu yàgg fii xale boo xam ne bu jeune bu juddoo Pikine yoroo Pikine am âge bi ñu am rêve na bëre Gris Bordeaux si ñëpp xale yëpp parce que moom moo fi nekkoon comprendre loolu la yàlla def. kon Gris ci ñi ne mënul daan Fass la bokk. waaw Gris Bordeaux boo cité naa ko cité si keneen ak keneen des na. waaye troisième question bi. waaw troisième question bi mooy yoo gis mbëri nga bëri Fass yëpp da nga leen daal secret Ama Baldé biir Fass nan la. secret du dara sama papa moo nekkoon seen patron ñoom ñëpp. waaw moo jàngal Mbaye Gueye bëre. loolu moo nekkoon seen patron yow taxul nekk sa jox ma xamal tamit waaw xam nga maay caat tamit. loolu. maa lay fay sama doomu nday bëri bayre nag loolu la. waaw dañ koy pare rek kon Gris Bordeaux mun naa la kon combat yëpp la parce que Gris Bordeaux champion bu mag a mag la amul nu ma koy pare nu may pare Gris Bordeaux laay dem préparer yeneen combat yi parce que Gris Bordeaux champion bu mag a mag la di def fi lu nekk comprendre nekkul sax ay kon lu nit ñi di wax man moom loolu taluma ko mbër la dama koy respecté rek nekk si li na war a nekk yàlla bu am ndam may ñu ndam ñu dem jàll si leneen loolu dong la waaw.
non du dara man Ama Baldé man mbër laa comprendre na tey Ama fii la far ak fii la far loolu intéressé wul kenn waaye tey am na loo xam man bu ma fekkoon damay dem toog en tant que sénégalais comprendre toog déglu président di wax comprendre déglu président wax bu fekkee ñor na ma dinaa xam ne ñor na ma bu fekkee ñor ma du ma ñor ma comprendre samay mbokku mbër lañ samay nawla lañ comprendre fu ñu toog am naa droit dem toog fa waaye mun nañ bokk position mun nañ bokk gëm-gëm mun nañoo bokk dara waaye Amadou Wa dafa am droit dem fekk bu su mbokku mbërëm yi fekkuma fa jour boobu su ma fekkoon damay dem kon sénégalais yépp toog déglu am nag fu mu far ak ku mu far loolu yàlla suñu borom moo ko xam. gis nga sa mbokku mbëri ñi fa mais Ama lan la si gën a jàpp gis nañ ni gars yi fa nekk ñëpp lan la si gën a jàpp ci li nga xamante ne moom mënoon suqal làmb ak tamit Ama est-ce que li doon xaar ci làmb gis na kenn koo xamante ni développé na. xam nga tey ñu fi toog ñëpp kenn xamul lu mbëri wax dañuy dégg lii la ñuy wax kon man mu ma see wax loo xam ne mooy loolu comprendre fa xaw ma lu ñu wax waaye yaakaar naa je pense que intérêt làmb moo leen fa yóbbu woon ñoom ñëpp comprendre loolu la rek dina ñaan tam ñoom ñëpp samay mbokk mbëri yàlla na leen suñu borom defal jàmm. man li ma la bëgg a laaj ginnaaw ma la nuyu en ziar mooy combat bi dañ ko jàppoon ngeen waroon ko bëre yàlla dogal nga blessé ñoo ci combat bi nga blessé nag faju nga bëgg ba jot sa guérison mais man comme damay gëstu tamit des fois ay xibaar dama may xibaar yu wane que ne Ama bëri na neuf bi naru ko est-ce que Ama nar na bëri na neuf wala non baal nga Ama loolu doo ko tontu maa koy tontu balaa nga ciy wax. non bàyyi bu posé question ba pare. voilà est-ce que Ama loolu may dégg ci biti naan Ama bëri na neuf bi bëgg ko naru ko est-ce que Ama loolu mën na ko dëggal ou pas wala day bëri la neuf. ah mais bëri la neuf moo fi tax non xaaral yow nopp man maa koy tontu. non man maa tontu. man mi tëgg combat bi am naa droit wax. yeah Babacar gis nga question boobu nga posé Ama Baldé mi ngi nii moom yabu ma yab boo xamante ni tey mu blessé dugal certificat de guérison tey bu wéruloon du dugal certificat de guérison tey bu wéruloon du dugal certificat de guérison tey certificat de guérison ku ko dégg mooy yàlla defal na la jàmm kon tey yàlla jàmm boobu mu ko defal li ñu war def mooy ñu ñaanal ko jàmm jooju yàlla yokk ko ñu àgg ci la 9 ak jàmm ak salaam ñu dem nekk ci beneen loolu laa amoon lu ma ci wax loolu. léegi kii Ama nettali sa gént Babacar nee na dafa foor ci weewu béy que ni yow mi nekkoo ci logique bu bëre le 9 juillet. waaw kon lu may wax rek xam nga tey Ibrahima bu fekkee yàlla sekk ànd na ñu sekk teranga sekk lépp teranga la comprendre man Ibrahima ñàkkuma fayda ba mu may sacrifier sama carrière parce que lu may jox Ibrahima nekkul moo koy jox comprendre kon Ibrahima bëgg lu ko ne ak lu ko naqar du ma sacrifier sama carrière loolu mënul nekk comprendre damaa wér péng ay médecins yor ma suivre ma ne ma war na dugal bëri ma dem dugal bëri nekkul kenn laa si rus nekkul kenn sama carrière rusuma si kenn comprendre loolu la wax dëgg yàlla moom xam nga làmb moom ak rumeur rek mooy daw waaye su ma pare woon yaakaar naa du ma ñëw fii di kii parce que boo ma gisee bu ma feebaree amul benn média bu ma gis ku ma gis si weeru koor bi sax la ma gis fekk dama sant yàlla wér di ñaan yàlla yàlla na ko suñu borom yokku xam nga loolu la. maintenant du la benn question parce que ba tey ci combat techniquement dama jël Abdou Gueye frère Moustapha Gueye mu ne combat bi ma ne ko waa Pikine te li ñu wax parce que boobu dama ñëw Pikine ci sa ndogu yi sa gars yi ne combat bi essoufflement la. yaa ngi dégg Abdou Gueye nag xam naa ne loolu nee na loolu waxu caaxaan la li ci des nee na ñaari pied droite ngeen di teg te nee na boo sàgganee yow moytul Gris Bordeaux loo xam dal la nee na bu la dalee parce que Gris Bordeaux moom droitier du ko sonal te yow droitier buy ñëw. nee na moytul loxo ndax boo Gris Bordeaux mën a dal Ama Baldé lamb lay jeex. waaw pourquoi pas mun na ma dal lamb jeex kay loolu kay na man kay lu may def damay jéem a moytu loxo bañ maa dal. waaw loxo bu ma dalee ma daanu loolu kay amul sàmba ma da dem loolu war a ñuy fay kësi di entraîner di def lépp comprendre leneen nag détail waxu supporter la xam nga man déggoo ba léegi ba ñu introsé Ama ba ñu introsé Ama ma ne Gris Bordeaux ruy la wala sombi la wala kii la chaque jour rek respect bu ma koy jox laa koy jox loolu nag waxu supporter la. mais da nga xeex ak Malick Niang da nga bëri ak Malick Niang ñëpp na xeexkat la. waru ko jël da ngay xam nga xeex ak moom door ko mu kaw dëggu nga war ko ndombo pour ko daan est-ce que mën nañoo xaar loolu parce que kii tam xeexkat la. est-ce que mën nañoo xaar Ama génnaat foofu. waaw dégg nga comment ba mu taxee ba léegi dana dégg ma ne la man yoorukat laa. waaw saa bu loxo bi jugee rek ma def pexe rek loolu dong la. boo yoroo loolu yëpp booy def. ah yàlla baax na ku mënul xeex dangay jàng yooru waaw jàng na. maa ngi lay nuyu. ci question bu sant Babacar wax daay dugg ak yow.
parce que combat mbër bu ma toll war nga mën a préparer combat 3 mois parce que état bi nga yor parce que nekkul loolu moo tax dalul xelu nit ñi parce que Ama Baldé pour bëri le 9 juillet. waaw kon lu ma lay wax xam nga bu fekkoon ba may yàq combat bu fekkoon 1 mois yi mun naa si entraîner combat bi du yàqu athlète laa xale bu ndaw laa yor naa ay entraîneur comprendre lu si war rek dañ koy def. en plus combat des de 2 mois. waaw nañ bañ a fañaak rek bañ a tëdd comprendre waaw lu métti rek buñ si daje rek yàlla mën nañu suturaal. mais état bi gis nañu est-ce que mën na sonal Gris Bordeaux. mais athlète la am naa ay kës am naa ay lépp bu fekkee. takkusaan Gris Bordeaux Balla gis nañu ko keroog fii. waaw takkusaan am Balla tamit moo ñu fi loolu dong la. mais avant ñu ngi lay nuyuwaat encore di la ziar mais damay wax si ñaari question yi nga tontu ma boobu ba léegi 4 ans yaa ngi toog bëréew te yaa ngi nekk Pikine ay bi nekk Pikine te suuf si bëri yu nekk ñu ngi koy wax ni suuf si chinois yéen su la fi nekk cardio yaa ngi koy préparé ak combat bi durant bi nga toog 4 ans bëréew ak sa affaire bi nga xam ne dafa adressé bi nga xamante ni macha allah loolu sa carrière la bëri na muy ngi bëri te loolu waa Pikine ak say supporters. waaw kon lu ñu lay wax rek leneen moom dañuy ñaan yàlla rek mooy li may sant ni di ko yëg yàlla na ko suñu borom def rek mu continuer ba le 9 comprendre loolu rek moo jën a ñaan xamal mbër buy yëg diin xamal suuf yi jaaxaloo ay wax la rek comprendre dañuy yëg si montagne lañ dëkk comprendre loolu dong la. mais tey jour combat bi incha allah daanaka ñëw na te supporter ñi ngi fi da ngay dox ñëw tey mobilisation bi ak supporter yi looy wax ak ban message ngeen laaj supporter yi parce que jamono ji lamb bu bëri loo xamante ni chaque jour ñu ngi naaj te yow mi nga xamante yaa arène yaa dalal Gris Bordeaux te supporter lan ngay wax ak lan ngay message ngeen laaj. waaw supporter kon lu leen di wax rek mooy kon lépp ñun la ñun mbëri la comprendre dañuy naan supporter nañ ñëw si tekk ak tey xam na bañ a xool leneen bañ a teg leneen comme ça ay Fass ak Pikine kon Mas AS Pikine Jaraaf yooyu yëpp amul solo non mënu see ñàkk kon nañ demee noonu xam ne ñun ñëpp fair play lañu def comprendre nag nit boo yaakaaree sa mbër wóolu ko pour ma waroo xuloo waroo xeex li nga war a xuloo wala war na xeex supporter ko mbër bi yuux ko mbër bi def lu mu war a def maa ngi woon nañ ñëpp ñëw ñu feer def ko si fair play yi. ana woy bi yaa ngi koy cons bi la waa Medina woy la. ban la. ah xamoo ko ba nga naan yaa ngi leen di xaar ci armée. Arène Nationale. waaw maa leen di xaar. léegi ban touche bees lay indi parce que avance bi ñu ñëw 4 ans. waaw man kii wu pëli laa indi bi incha allah. lan pëli. bu neexee fu kii tungu ne pëli soo doon waay. fulaade yi ñoo ngay topp sama buntu kër ba Arène Nationale incha allah. kenn pour Ama. Ama Baldé maa ngi lay nuyu. waaw ñu gis boo doon jàkkaarloo ak Gris Bordeaux da nga koy jox li yàq. respect ñu gis seen dernier face à face avant ngay gaañ ñu gis nga ñëw changé méthode bi nga doon dundee lees la gëy la wala respect bi da nga doon gisee wala da nga doon tax. non moom moo indi loolu dañu kii aussi loolu. waaw moom ñëpp gis nañu moom kon lu ma lay wax ànd ñëpp respect laa leen jox képp ku mu munti doon dama lay jox respect waaye respect boo ko bëggee dindi tam man tam jox ma la respect parce que tam doomu aadama la Gris Bordeaux fu muy munti demee respect laa koy jox kon lu ma lay wax sama mag la sama papa la suñu patron ñun ñëpp comprendre respect laa koy mun a jox keroog mu kii waaye bu jógee respect tamit ñu doxalee ko neneen comprendre waaye ba suba tamit bu ñu fi toogaantoon cër boobu laa koy jox. Ama nuyu nañ la bu baax nuyu Ibrahima Diop Mbaye Gouy ak Armée ñu gis arène nationale sa buntu kër la nekk je pense bien que bëree boo fi lan nga réservé pour andi ko fi ak bëri fi est-ce que du la def pression. non damay ñaan yàlla na ma cat bañ a jiitu rek damay ñaan yàlla na ma cat wàcc rek xam na parce que ku nekk ñu naan retour de Ama Baldé arène nationale dañuy ñaan yàlla rek yàlla suñu borom suturaal ñu rek ba cat benn cat bañ ñor kii ba la neuf jaama salaam ñu dugg si jénn fii kenn moomu ko kon lu ñuy wax rek supporters yi ñoo baax dañuy wax rek comprendre fii dañ ko defar pour mbër yëpp nekkul Ama Baldé lañ ko defar nekkul waa Pikine lañ ko defar pour mbër yëpp lañ ko defar mbër bu nekk am na si wàll waaye dañuy ñaan yàlla nañ suy borom lafal cat